mbokk yi ànd ak Moustapha Mbaye 313 ci Nouvelle Vision TV 313 ñu fas yéene ànd ak yéen def benn njàngat di ci ànd ak Moustapha Mbaye 313 njàngat li nag laaj bu njëkk bi mooy sujet bi mu fas yéene waxtaanee tey jii bokk na ci yenn ci kàddu yoo xam ne ay kilifa dañ koy yëkkati ñu jóge ci ay rappeur kilifa yi diine wala nitu politique tey jii nag mu fas yéene ci àddu gis ni kàddu yooyu gënul ñu koy toqal ci noppi suñuy ndaw Tafa kàddu yooyu yan kàddu la. waaw man maa ngi nuyu waa Nouvelle Vision TV 313 yëpp di leen souhaiter ci at bu bees bi ñuy dugg nii ci Noël bi di ñaanal ñi ci nga xamante ne ñoom ñooy suñu mbokk chrétiens yi leen ñaanal seen at bi mu nekk atum xéwal sutura ak teraanga ak naataange ba liñ ci bëgg ñoo xam yàlla na leen ko yàlla defal. Omar loolu ñu ngi ciy wax liñ ciy wax rek du lu bari dañu seetlu ne soo nekkee ci réew ñu ne yow exemplaire nga donte sax kilifa diine nga wala donte politicien nga wala donte rappeur nga waykat nga war nga am sa kàddu noo koy sellale ndax dañu seetlu bu yàggul maa ngi dégg benn rappeur mu wax ba génn saaga ci biir li muy wax mu doon lu doy waar te mu war a bàyyi xel ni ay ndaw ñoo koy déglu ndaw ñooñu dañu am référence ci moom parce que dañ ko am na lu ñu sopp ci moom wala am na lu ñu ko bëgg wala am na ay waxam fu mu leen mën a yóbbu ba tax tey jii ñoom ñu topp ko kon ñu war a sellalaat seeni kàddu wax mën naa jekk te du ànd ak saaga du teggin surtout nag yenn wax yi ñu nekk suñu waykat yeeg suñu yenn nit ñi dañu seetlu seeni wax chaque jour safaan da ciy génn duñu bàyyi xel ñi koy déglu. mais ni nga waxee ku wax ñu xeeb ko rappeurs yi ñoom ci wàllu zaahir lañ ne maanaam ci mbiri àddina mais yenn saa yi nga dégg ab kilifa diine mu wax joo xam ne ko dégg sax xeeb ko léegi est-ce que nekkul rappeurs yi ci ñoom lañ gisee yooyu. waaw mooy li may wax rek mooy toujours. nit ñi fi ñuy jëlee exemple tey boo waxoon benn comme ni nga ko waxee rek tey ji amaana sax boo doon critiquer rapport boobu xam nga lu mu lay wax danaa xanaa déggoo diw wala xanaa déggoo politicien sàngam kon ñu war a seetlaat suñu kàddu xoolaat ko bu baax te xam ne ay exemplaire leen ci dëkk bi parce que nit boo demee ba jiite mbooloo da nga war a xoolaat sa kàddu xoolaat ci li ngay waxee su ma demee bay dégg kilifa buy àddu di wax ne ba ñuy naan sàngara dafa xaw a doy waar ci wax te mu wér ne la am na ñu la topp ñoo xamante ne ku ci nekk dafa am lu muy jël ci yow te am référence boo xamante ne moom lay bàyyi xel ci yow waaye léegi nit ñi il s'en fout li ñuy def di xoolatuñ loolu la ñuy def parce que lu tax ñoom jàpp nañ ne seen tolluwaay yegg na fenn foo xam ne lu leen neex mën nañ ko wax te loolu du teggin du rafetul jekkul nit boo dee woote ci diine defal jëfi diine l'islam dafa modeste l'islam dafa yem fa mu war a yem l'islam dafa tolérer ay paroles mais ñun fii dem na ba ñi ñuy gën a ŋàññi ci seeni wax bokk nañu ñu naan ay nitu diine lañ kon nag ñu war a xoolaat suñuy kàddu. waaw Tafa nitu diine yi nga wax waaye nitu politique yi nag. yenn saa yi ñi fare ci nguur ñu dégg ñu waxante ci ay kàddu yoo xam ne nopp bu ko dégg moom tax rek lay bëgg. waaw des fois dama la bëgg wax ne la. souvent ñi ngay gën a jàpp ne ñooñu ñoo addu réew mi te ci ñooñu lañ war a jël référence ñooñu ñoo gën a xaw a yées yi wax te bokk na ci ñooñu ngay wax gis nga politicien nga wax. am na ñoo xam ne boo leen waxee dañ naan du ma politicien Omar te dañuy wax lu leen neex te politicien boo ko déggee ca jamono yéen ko daan dégg même yonent bi danaan politique Omar mu daan rafet kàddoom rafet am nañu ko waxee mais bu demee ba nga ki nga xamante ne moom kàddoom mosta sell yow nga jël ko exemple su ëllëgee bu voté jotee nga war a jël sa carte dem voté ko man dégg naa fi ay ñenn ñoo xamante ne chaque jour seen wax saaga la seen wax yu vulgaire la seen waxal nit lu yées la wala tuumal nit waaw kooku est-ce que war nga ko jël exemple bu ëllëgee nga war koo teg mu jiital la muy député bi muy maire bi muy ba ci président de la république nañ xoolaat bu baax ñu ñuy tànn saa bu su may faral dégg ñuy wax ne ñu tànn nit ba pare ne dañoo rëcc waaw Omar kon yow war ngaa xool bu baax bala ngay tànnati déglu nit ki li muy wax fii politicien boo xamante ne fa nga dëkk sax mënoo faa tabax benn du hôpital du lenn du daara du lenn loo fa mën a créer loo xamante ne tey jii mën nañu exemple ni kii ku ko jox réew mi mu war cee téye mais nañ ma jox koo xamante ne gisuñu loo defar fa nga dëkk. mais Tafa est-ce que nekkul ni buzz moo xew Sénégal mooy réew moo xam ne ku waxul doo am buzz kay gars yi di wax rek pour mën a toj dëkk bi. Omar buzz ci lu jar bu ëllëgee nit ñi mën naa déglu te jox la sa cër waaye da ngay déglu nit xeeb ko ci kàddoom ñaar parce que lu koy waral mooy moom la muy wax gëm ko mi ngi wax pour nit ñi dégg ko muy wax pour bu génnee rek ne dégg nga ni ma waxee. man toog naa nit mu toog wax ba pare génn naan loo ma gisee ni ma wax nag noo ko gisee waaw pour lan
kon ça veut dire que yow nit ñi ngay bëlde nit ñi ngay wan ne yow lu la neex wax parce que dafa am leneen loo ci jublu parce que da nga bëgg nit ñi dégg la wala ñu xam la kooku taxul ñu xam la dañ lay tuutal parce que boo waxee par xam nga lu ñuy def dañ lay zappé tegal la ci wax bu naqari amul la njëriñ. mais est-ce que nekkul ñu koy déglu parce que bu dee ni tey jii ci internet bi kii wax lu baax di ko def li ci ëpp moom du bari ñu koy bàyyi xel wala ñu koy commenté ñu bari sax dañ koy jiññi ab oustaz la wala ab waarekat waaye bu dee kii wax lu bon moom mën na ci jëlee àdduna ak lu ci biir kon kay ñëpp di bon rek ngir mën a am dara. waaw mais Omar du solution bu dee boobu lañ def solution kon bu la yeboo ñu bàyyi internet bi xool beneen pexe parce que nag nit pour am buzz wala pour am tey jii loo xamante ne tey dañ koy def pour nga am ci alal ndax lan internet bi da lay fay kooku loolu la ko fayee doo ko jar parce que doo ko jariñoo. kon nag wax ju rafet ak jikko ju rafet ak defin bu rafet dafay sàmmal deru doomu aadama. kon jikko yi ñoom ñoo yàqu. waa jikko yi ñoo yàqu. ñi waroon a defar ñoom ñooy yàq. ñoo yàq. ñi waroon a yare ñoom ñoo njëkk a teggi ndawal. mooy li nga léegi nag loolu lépp lu ciy pexe. mais li ciy pexe nag mooy. ñu xoolaat bu baax ak yariñ yi ak mag ñu njëkk ñi liñ fi bàyyi. Amar ku ci mel ni maam borom Touba wax ni nekk na fi ba jugi fi jëfinam rafet ba tey jii ñu am màggalam bisam bu màgg boobu muy màggal Touba tey ji maam El Hadji Malick ana gàmmu gi chaque jour nga dégg kilifa ya ko fi teewal tey jii ñuy wax bi teggin boo xam ne ku ko dégg da ngay xam ne ñii lii leen fi bàyyi woon mu rafet ba ci soxna yi ñoom soxna maam Jaara Buso ku nekk rek bëgg nga am référence wala nga jël référence soxna maam Jaara soxna yi surtout jigéen ñi xoolaat leen seen colin xoolaat leen seen doxin ëllëg da ngeen di doon ay waajur ëllëg di ngeen di day yor njaboot seen njaboot ëllëg rus ngeen ëllëg ñu wanal leen image boo xamante ne dinañ ko wan seen i doom ñu ne leen seen ndey nii la fi meloon wala seen ndey nii la fi taxaw woon kon ñu war a xoolaat doxin yi ak sellalaat jëfin yi xoolaat kaddu yi bu baax balaa ñu koy waxati. di ko toog léegi Tafa léegi kaay ma wax la nag ci waxi xew mooy wax day fin léegi fan ngay léegi nag dañuy jeexal. waaw Omar ñi ngi jeexal ci kaddu bi di ko rafetal mooy lan. mooy jéem leen ngeen ànd ak yar lu am solo la yar nag ñaar boo ko déggee dañuy defe ne ki nekk ci diine l'islam rek moo ko war a yaru waaye yar ci ñëpp la doomu aadama boo gis tubaab bi sax da nga koy gis dèjà mu melokaan boo xam ne yow sa bopp da nga naan man su jëfee yenn jëf yi ñu ngi jëfi tubaab la kon tubaab rek moo war a yaru kon ñun ñëpp la wax bi c'est pour l'ensemble ñu leen di gërëm ñi képp kuy seetaan Nouvelle Vision TV 313 ñu ngi la ciy gërëm di gërëm Omar salaamaaleykum wa rahmatullah. kon mi nga wax ñi gërëm ñëpp di leen sant mu doonoon chronique gu Moustapha Mbaye 313 sur la Nouvelle Vision TV 313 ba beneen yoon incha allah.